suñu ñaari Cissé yu baax yi bu ci nekk sànni ci kàddu nu def ñaan ba déwén nu teewe ko ñëwaat fii. président dañuy gërëm ki nga xamante ni c'est le président mii nga xamante ni mooy Djibril Bass. Djibril Bass nag bu ko xasee ba wax en tant que taaw dafay am bu jigéen ak bu góor. bu jigéen baa ngi nii Aji Bass madame Dieng. madame Dieng waaw. dafa naan invité cere. ndeysaan dégg nga li nga xamante ni moom la Oustaz wax. Aji Bass dafa togg ba cere ji macha allah. waaw sunu enveloppe bi mu ngi noonu jërëjëf. nee na jëkkër ji xëjoo koog moom donc Oustaz moom doy na war. nu ngi gërëm ñi nga xamante ni mooy sunu yaay ji nga xamante ni moo la fi yàlla bàyyee góom te yàlla na fi gën a yàgg. muy madame Bass sunu yaay ji soxna Sène yàlla na ko fi yàlla bàyyi lool te mu wér ak njaboot bi. nu ngi gërëm Aji Bass Adja mi nga xamante ni moom mooy taaw bu jigéen. di gërëm Maguette Bass di gërëm ki nga xamante ni aussi mooy Talibé Bass di gërëm ki nga xamante ni mooy Ibrahima Bass ak Maodo Bass di gërëm ki nga xamante ni mooy Ismaïla Bass ak Abdou Bass ñooñu lay famille Bass ñi nga xamante ni ñoom la seen baay bu baax bi meññ am na ñeneen sax waaye nga ci lim noonu rek ndaxte famille te waru leen a lim ba mu jar tàgg. li nga wax dégguma ko. waaw Khadija looloo tax ma doon wax ku lim doo juum waaye da nga dul matle ndax da ngay fàtte ñenn ñi donc Khadija aussi mu ngi ci tente bi di wax ni. ci turu le président waaw ci turu président moom nee na dina jël kàddu parce que daf leen a bëgg a gërëm solennellement waaye mu ngi gërëm ASC bi bu commencé ci ASC bi day tëb boppam wax ki nga xamante ni rek mooy petit mi nga xamante ni c'est le vice président di gërëm Tafa Goudiaby ak Bamba di gërëm Iso mi nga xamante ne aussi moo indi sonorisation bi di gërëm Bour Gueweul et waaye fàttewuñu aussi ñi nga xamante ni ñoo doon tagg yonent bi muy Aziz mi nga xamante ni damay wax ni mooy seen kilifa waaye ci seen biir amul kilifa ñoom ñëpp dana bokk ndey ak baay waaye nu ànd ak ki nga xamante ni mooy Pape Seck ak Djibi Gueye ak Ousmane Mbaye soppi na bi mooy ñi nga xamante ni noonu ak Seydina Mohamed oustaz mi ngi lay sant jëla gërëm kon ni jox le président bu nu paree ni jox suñu ñaari Cissé yi ñoom it du daal si sànni kaddu sang bi ñu ngi lay sant bu baax nga nekk bu baax ko xamante ni saa yoo dégg xew jàmm saa yoo dégg xew islam booj ñëw nga président nee na mu ngi lay sant jëla gërëm yàlla na yàlla di faral di président bismillah Jibrilu ata laylatal ashra wa rabbuna lil arati. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naka jekk nag man petit laay jox muy wax parce que man mënu ma wax ci mbooloo quoi. Mais maa ngi remercier ñëpp vraiment di wax ni imam samay dëkkandoo ay dëkkandoo yu baax lañ. donc loolu moo doon thème bi tey parce que tey moo tax ñu bàyyi seen yite yëpp ñëw toog fi samay dëkkandoo nag du ci petit mbaaw bi du ci promocam kese dafa law grand mbaaw dem ba fépp ñun ay dëkkandoo lañ et puis benn lañ li ñu ko waxee nii waa modèle na mbaaw fa tabaarakal macha allah ñu comme ni nga ko waxee sànq rek ay dëkkandoo la yoo xamante ne jar nañ 50 millions. donc di wax ni vraiment journée bi fa tabaarakal macha allah man je dis que c'est une réussite
alhamdulilah di ñaan yàlla ñu fekke ko ay yeneen journée yoo xam te ne incha allah bu ñëw ñu gën ko mën a préparer ci kàttanu yàlla donc pour merci ASC bi nag vraiment je tiens à vous remercier personnellement loolu moo tax mu jël parole à commencer par le doyen Fall jaare ko ci petit Mame Cheikh moom dafa Goudiaby ku lim jur noo ko waxee mais ASC bi yëpp mooy ñi nga xam ne mooy góor ñi jigéen ñi nag peut-être dañu feeñul mais elles font un travail extraordinaire te loolu yëpp lu ko waral mooy seen waajur yi aussi dañ ci ànd ak ñoom parce que dañuy nekk des fois suma kër ba ay 2 heures 3 heures du matin ñu nekk di wax ci waxu ASC bi la ma ko mos a waxee mooy ASC bi nekkul kese football nekkul kese ay affaire de léegi lépp ni ci biir ASC bi ne ASC association sportive et culturelle lépp loo xamante ni day jëmale dëkk bi kanam rek ñu ngi ci lii nag ay début la dañ leen di accompagner après bi ci kanam ñu bàyyi leen ñoom ñu demal seen bopp parce que ay xale da leen di woon yoon bi boo leen wanul yoon bi duñu xam fu ñu jaar loolu moo tax ñun tey ñi nga xam ne ñoo leen gën a féete mag ñu nekk ci ci sonn pour mën a teg xale yi ci yoon bi parce que ni ko waxee léegi sa kër boo ko defarul sa kër sa dëkkuwaay boo ko defarul yow pour nga agsi sa kër problème lay doon donc il faut nga def rek ñëpp pour que yow sa njaboot mën a bokk ci li nga defar ñu ànd mën a dem ci benn chemin boo xam ne alhamdulilah suba doo ko réccu di remercier Oustaz Babacar Ndiaye mais Babacar Niang fa tabarakal macha allah le discours a été vraiment égal à lui-même parce que moom vraiment bu yoree micro moom alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm aussi imam Cissé mi toog fii di Jibril Cissé ak imam Ibrahima Cissé fa tabarakal macha allah ak imam Sow mi nga xam te ne mi ngi doog a ñëw moom dafa amoon gàllankoor le matin mais sinon kon peut-être que avant Babacar di commencé moom dafa naroon commencé moom après mu jox Ibrahima imam Cissé no Jibril kon nag loolu moom laa amoon ci gàttal wax yu muy wax di remercier ñëpp sant ñëpp jërëjëf waykat yi fa tabaarakalla macha allah kontaan nañ ko. jërëjëf président donc mu ngi sant ki nga xamante ne mooy Binet damay lim ñett rek ak Fama ak Ndeye Diop mu ëmb ñëpp kon président bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah man bëgguma woon sax jël parole parce que bon je pense que li ñu wax yëpp doy na sëkk c'est vrai que conférence bi dafa yéex a commencé parce que bon am na dëj fii à côté ak activité koor gi yu demee noonu yëpp xëy na moo tax mu demee ak noonu donc man damay jël juste parole pour témoigner par rapport ak jëmm ji toog man maa ko dugal ci ASC bi man nii nekk fi woon l'été à l'étranger benn bés dañuy toog di waxtaan ASC bi métti woon lool ay jamono ak Adja Ako Ndiaye bu toogoon fii moo na ma témoigner parce que ci jël benn lépp diggante këram la woon xewee ak kër Pa Cheikh Thiam bi nekkoon fii nii ak kër Malick Sarr fële ñuy raam di soox di jóg fi daam ñu toog ba benn jamono nag ñu xaw a jaaxle doomam moo ñëw si ñun ne yéen sama papa doon ko fal président boobu mu ngi ba beneen ñuy communiquer maax moom par WhatsApp nii naa ko dañu la bëgg a def président mu ne mais comment ku fi nekkul affaire demee mais mu ne ma nekkuma fi mais li nga soxla dee ma ko wax te mu ngi nekk ba beneen di envoyé fii xaalisam tout le temps fii muy ñëw donc ASC nag boole ñu mu ne bu ngeen bëggee ma continuer di jàpp parce que man football intéressé wu ma toog amul jot parce que il travaille du lundi au samedi lu ci ëpp dafa naan demal defaral après nga rendre ma compte bu xaalis waree génn mu ne ma wax ma ñaata la ma orange mo la wala ma defal la chèque nga gérer ko mu daal dem te bu dul loolu noonu lépp il m'a toujours dit que ASC bu ngeen bëggee mu dox jëm leen ngeen dugal ci aspect religieux bi man jàkk yi moo ma ñor en fait c'est pas parce que football bi ngeen def ni mën naa jàppale ngeen dem football yi mais dimbali leen ma ci jàkka yi ba mu ñëwee moom moo fi créé commission religieuse ci biir ASC bi doyen Fall bee jiite ko ñuy def lii dañ koy def chaque année di ñaanal ñi fi nekk daaw maa ngi wax naa ko Oustaz Babacar Niang léegi pour mu waxal ma ko mais xëy na peut-être porte bi ma ci bëgg man mi ko fekkee dund ko xëy na ma wax ko mooy ëpp poids parce que chaque fois man la jiital ne ma demal am na lu bëri loo xam day xew daf ma naan bul ma ci tudd bul ma ci photo bul ma ci caméra demal bàyyil ba guddi nga defee ko nii ak nii ak nii wala yow man li ma ci ñor mooy na ko imaam yi yëg ba pare rek après ñu ngeen mënti jox ba daaw ci weeru koor gi ci weeru Covid bi bu ñu xew dafa indi ceeb bu bëri ton ceeb bu bëri mu ne ma man bàyyil ba bu ma fi ayewul nga doog koo joxe nga ji man daal di woo tontu pour ne ko kaay nga jiite nga defar moom la ma wax na ma jiital ca imaam yi après koo jox baax na bu tabaski jotee fii ci imaam yi moom moo ci mën buy jël di jóobu enveloppe imaam yi day chaque fois bu dem danaan
enveloppe AIC baa ngi noonu duñ ko sax réunion ci poosam lay jógee bu nawet bu inondation amee fii buy génne di def après nga koy dégg bëri na yoo xamante ne ci koñ bi fii après lañ koy dégg moo tax bu ñu tolloo ci journée bi dama ko ne choisir un thème faf yàlla mu choisir thème boo xamante ne adapté woon ak li ñu bëgg a waxtaanee mu choisir dëkkandoo nit ku baax la man wayjur laa ko jàppee wayjur bu góor ñu tooy ma ne ko man sama wayjur bu góor nga oustaz maa ngi xaw ma lu ngeen mën doon bokk ci ay jamono waaye ñu ngi lay dénk bu baax Jibril Bass bi nga ñaanal ñu ko yàlla bu baax yàlla na ko yàlla làq fu seytaane yeggu lépp li nga parce que nit la boo xamante ne lépp lu muy daw après bu doomu aadama yi la toog na fii un matin ngeen baal ma toog na fii un matin xëy di liggéey yi fekk nawetaan jeex man damay xëy liggéey ji mu ne ma mais petit xale yi may romb fii chaque man la dafa marqué moo tax chaque fois dama koy wax ma ne ma xale yi may toog fii ci mbedd yi tout souvent chaque matin 10 heures ñuy toog di naan ataaya ñan la ma ne ko xale yi koñ bi la de mu ne ma mais nan laa mën a jàppale pour ñu xëy di liggéey parce que je peux pas comprendre le matin may yeewu di liggéey fekk xale yi naan ataaya bon ma ne ko bon nañu xool man nag ma xaw a yeex bi ma xawee yéen ndekete def na recruté na booy yëpp dugal leen port ñuy liggéey dem ak a dikk dafa leen ay contrat ñuy dem ak a dikk bu contrat bi jeexee ñu toog mu amaatee boto kii bi la loolu buur bi moo ko géré woon jamono jooju donc waaw li ngi seede nee na li muy seede yàlla dafa dogal mu bokkoon ci benn commune gars yi di leen dóor yu métti ci élection yi passé nee na agent yi dana am problème nee na moom nelawul mu woo ko téléphone ni ko sa waay gars yi kii nan la de mun ko noonu la fa demee mun ko est-ce que doo am problème ci liggéey bi ndaxte moom moo chargé lépp ci diine ci mairie Parcelles Assainies ne ko mun ko man embossement laa ndax depuis mairie Dakar la woon ba mairie Parcelles mu ni ko boo amee lu fa jaaxal bàyyil nga ñëw ma ànd ak yow ñu liggéey nee na bi ñëw ci yàlla ma ne ko ci soobee yàlla loolu teraanga la loolu xéewal la ndax ñoom ñii ay conférence rek ak gàmmu mooy seen liggéey jaay na Dakar ak ñettetu cuuraay saraxatan ak marxatan soofu jidda soofu medina ak bekk suukar ak xorom loolu mooy suñu liggéey yooyu mooy liggéeyam waaye moom mi ku am taxawaay la ci doomu aadama waaw sëriñ bi da nga wax bu am solo ngeen baal ma rek mooy li mu wax ci wàllu ñiy tagg yonent bi ak ñoom ñiy waxtaan ñun ñi toog fii kii mu ngi ICS bu Mbaaw kii nii man maa ngi PSS banque de l'habitat kii mu ngi aéroport kon lii du métier sunu tarbiya la kon loolu nga wax noonu dañ koy dëggal ci li nga wax ngeen baal ñu ak asalaamaaleykum. donc daal toppatoo xale yi ba ñu xëy di liggéey nga wàcc bu contrat amee mu jël leen yóbbu leen ñu liggéey ak yeneen yoo xamante ne xëy na peut-être sax occasion bi moo tax mais en tout cas daal man sama bopp ak AIC bi ak waa koñ bi yëpp ñu ngi koy ñaan yàlla bu wér lépp li nga xamante ne bëgg na ko pour ak sunu yaay yi toog donc lu ma wax doyul comme ñoom ñu ngi fi ñoom mën nañu ko seede man maa topp ci moom waaye wax dëgg yàlla fii ci koñ bi yemul ci mbiru AIC rek parce que mën nañ toog tax conférence mu taxaw ñu ne mais nu mën a nekkee président AIC bi demee noonu mais koñ bi lay taxawal en réalité te dema fu mu toll nii sax day agrandir parce que ñi mu expliqué léegi nii il a des partenaires partout parce que ñii c'est des gens de modèle de Mbao dëkk Grand Mbao fii ay dëkkandoo lañu ñu am ay relations yu rafet chaque fois dañuy déggante moom man ma dul fekkee mu bëgg di jàppale Mbao am ay projet aussi pour Mbao donc ñu ñaanal ko yàlla ginnaaw ba loolu nëpp mu sabab lépp pour Mbao la nañ ko ñaanal yàlla taxawaayam gën a dëgër lépp lu mu mënti ren gii balaa déwén yàlla na ko yàlla ful barki Ndiol Màkka jërëjëf mënu maa wax nag moo na xam yam foofu boo mënoon a wax da ngay yàq. salaamaaleykum wa rahmatulah. lu gaaw tuuti waaleykum salaam. man li may wax jarul rajo. waaw. kii moo tax may wax. boo fekkee da nga ñëw nga taxaw fii xam nga jarul rajo. sama papa ji moo tax may wax. papa moo tax muy wax. man boobu ba tey maa ngi fële. taxaw di déglu. waaye moom mii dafa nekk koo xamante ni si wax ci moom yombul. yamale na góor yamale na jigéen bëgg na mag bëgg na ndaw. respecté na doomu aadama contrat bu ma njëkk a décroché port moom mi moom ko yemuma ci mu yóbbu fa sama baay yóbbu fa sama rakk yóbbu fa sama jabar ak man kooku lan la ma bañal yóbbu fa jëmm ji di caméra
kii moo tax may wax yal na ko yàlla defal jàmm loo mën ren balaa déwén yal na ko yàlla ful yal na la yàlla may janna ilal janna sa baay bi yal na yeewoo ci àjjana yi firdawsi ci barke nabil Mustafa yàlla boo tiit yàlla boo ragal yàlla boo jaaxle yàlla boo découragé yàlla boo ñàkk dara ci barke nabil Mustafa asalaamaaleykum jërëjëf ah waaw Aji Baas bismillah dañu bëgg nga ñëw ba nii tuuti rek parce que am nga un mot à dire waaw ma ñëw Aji nee na jox ko micro bi moom micro bi waaw man de jox ko garaaw d'accord waaw ma ñëw ngay may ni tuuti rek waaw Guèye ñu ngi lay ziar bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maa ngi nuyu waa mbooloo bi yëpp ñu toog fii Oustaz Babacar ak jàngkat yeeg woykat yeeg ñëpp ak mbooloo mi fi toog ak yéen ñëpp au nom de la famille maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm seen ànd bi yàlla yàggal ko def sutura àdduna ak àllaxira lépp loo leen yóotu mu yomb leen ñuy fàttali na bi dafa fekk na jàmbur defe naa mënul wax ci sa kër famille ndax fekk muy luy dëgg nga ne ci bàq ndax sunu maam El Hadj Malick doon na wax ne buñ nee diw baax na te sa mbokk yaa ko wax ndax Samba àllar yaa ngi fi Kumba àllar yaa ngi fi di defar jàmbur bàyyi say kii foo tourné ñu woy la te sa kër yaa ngi fay bàyyi lu kenn xamul moom nag c'est pas le cas waaye dafa fekk ne warul mën a bon ndax sunu pap moom loo leen ko wax ci baax xol mënu koo dab moom la roy ñun ñëpp ñu ngi koy gërëm man moo topp si man rek te rëkku ma li ñu naan rak bu topp si yow te rëkku la njaboot yi fii ñëpp a koy seede moo tax man nangu jël parole au nom de la famille ñëpp a koy gërëm di ko sant ndegam yéen jàmbur yee ko gërëm xam leen nag ñu ñoo ci jiitu bu fekkoon ne du woon kii boo leen waxee wala mu woote fi mu toll nii ñëpp a occupé dañu ne ñenn ñi rek nañu ñëw ndax xam ngeen tey weeru koor la conférence yi bari da ngay gis ñi ñëw occupé ñi ñëw ñenn ñi maa leen ne toog leen ñaar wala ñett bu ñu demee rek c'est bon léegi kon nag ñu ngi koy ñaanal li muy bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defaral li muy bëgg li muy yóotu ak njabootam ak ci ñëpp lépp lu muy yóotu yal na ko yomb am na ñaanu waajur macha allah kon nag moom gëm naa ne loolu moom du ma ci tiit man mii di magam lu nekk laa koy ñaanal bañalul dara sama njaboot bañalul dara man mii sama jëkkër ba ci noonu bu ñëwee ne bu day ñëw sa ne ma doo sama mag man Kara mooy sama mag lu ñu wax bu ñu waxee moom mooy jiite li ko sama papa waxoon rek kii mooy taaw kër gi jëkkëram kon mooy taaw noonu la koy doxalee ba nii suñu yoon yaatu tey moom nag moo xam li mu bëgg ñu toll nii ñu ñaanal ko rek la ñuy def duñ ko gërëm lépp lu muy yóotu yal na ko yomb képp ku koy fexel yàlla bu mu egsi si moom lépp lu mu ragal daal baas ma taalibe dara du la daal bu soobee yàlla ñaanal nañ rek kontaan nañ si yow nag ndegam dëkkandoo ngeen kii nii wala dëkkandoo moom li ñu naan lu waay def rek boppam moom moo ko jëkkee ndax xam naa ni su bonoon dëkkandoo yi duñ ko faale bu romboon def naka si du noonu yi dañ koy fay borom rek nit ñi kenn moomul kenn loolu la jërëjëf li nga wax mooy dëgg dañuy ñëw ci li nga xamante ne rek moo tax nu ko doon def wax nga ni dañ koy ñaanal waaye man bu ma demee bay wax ci moom dama naan du ma ko wax moom mais bàyyam laay wax man te doom ja ndey ja doom ja it bàyyi ba dafa nàmp ci deret ji waaye deret ji mu ngi jóge ci deret ji dugg ci biir deret ji yéen a ma gën a xam yàlla bu nekkoo bu mu bëggee xam bureau yàlla fu mu nekk dañ koy laaj ci ñi mu fonk muy biiru jigéen yàlla mi nga xamante ni pourtant balaa nit a am góor lay jël boole ko ak jigéen mu def da nga xamante ni moom lañ war a def mu wàññeeku daal di koy jël nag dëxëñ ko ci biiru jigéen ndax fonk jigéen kon bu sa ndey jël liggéeyuloon sa kër baay ba kon du mel ni mu mel waaye sa baay bay nekk bu baax nekk saal bi Cheikh Ahqal man daf maa boole moom nu toog mu ñu leen kee seen grand frère la da ngeen ko jàpp ni yéen a bokk ak moom ndey ak baay kon tey bu ma defalee àddina ak li ci biiram doo ma gërëm kenn ku dul sama baay bi nekk ci àjjana lay gërëm yal na ko Ababakar Omar Ousmane Ali Fatimata bintu Rasul teeral ko jébbal ko sunu sang Seydina Mouhamed mu yóbbu ko ci àjjana yi Firdawsi mu dëkk ak
Mawlana tabaraka wa taala ma wax ni nuy ñaanal suñu baay ba Mamadou Bass ak suñu yaay ja Adja Aïssatou Ba yàlla na leen yàlla wane le waat ca àjjana. Heureusement yàlla dafa maandu nu ni am na ay jigéen uru ay ni ku baax fii ku nekk rek boo demee di nga am ca soxna uru ay nii waaye la nga cee am sa aawo mooy nekk seen patron. waaye def leen ni waaw. kon yéen jigéen ñi yal na leen yàlla bàyyi seen borom kër te ngeen jaar fi ñu war a jaar. di gërëm ki nga xamante ni moom it di ñaanal ki nga xamante ni moom itam mooy Baye Ndoye mii nga xamante ni dafa bokkoon ci association bi. di ñaanal Samba Sarr di Baye Petit Sarr di ñaanal Matar Sow di ñaanal imam Thierno Dem di ñaanal imam Daouda Sow di ñaanal El Hadji Mbaye da Baye Saliou Seck di ñaanal nag sama xarit sama soppe sama kóllëre muy El Hadji John Seck yàlla nay di ñaanal boole naa ci sama baay ba nag c'est normal sama baay ba Pathé Ndiaye bu ma may ni ma mel moom la dama fekk mu fóotal sama yaay di ko toggal di ko raxasal ma jàng ci moom loolu et yal na ko yàlla wanal si nam xamet di ñaanal sama yaay ji Sofietu Mbay di ñaanalit kii nga xamante ni mooy Sale Coulibaly mii génn àdduna fii démb foo mu bërki démb di ñaanal aussi Fatou Matar Silla ak sunu xarit bi nga xamante ni moo yoroon bitig bi wuri yàlla ko yàlla xare àjjana ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ doon ñaanal fii may jëkkee nag ci imam Cissé ñu koy jox yaa ngi doon wax léegi ne da ngaa amoon kàddu boobu ko wax kon baax na imam Cissé أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi may yëkkati ci kanamu mbooloo bu tedd mi ma jàkkaarloo ndax amaana yëkkati kàddu sax waruñu woon dañoo waroon a teel a ñëw ànd ak ñoom Mouhamad Sarr ci liggéey bi ñuy def ndax lii ñun lañ ko doon defal li tax ma wax loolu nag dama koy tënk ci lu gàtt rek ndax teewaay bii bu amee ci jataay bi lu war la ndax fii lañ dëkk te wax dëgg yàlla mboolem ñi fi dëkk di góor di jigéen di ndaw jox ñu ak yëg jox ñu itte jox ñu cër ñuy saafonte ak ñoom ci lu baree bari du ñu def dara mu ump ñu wala ñu def dara ñu ci ëpp te waxtaan yi muy problème Mouhamad Sarr mais ànd ak ñi muy àndal ñëw ba kër ga waxtaanee ak man lii xamal ma lépp ni muy demee sàkk ci suñu teewaay kon bu ñu teewee teewaay bi teewaay bu war a war la waaye teewaay bi day ànd ak mbégte tam mbégte mi mooy ginnaaw bu ñu nuyoo mboolem soxna yi fi nekk ak góor ñi nuyoo bi ñu ngi ciy jiital imam Cissé mi toog ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci jotaay bi mooy ñu doon woye ñu doon waxtaan ak sunu mag du baax yi toog ci biir ñu koy wax Pape Djibril Bass moom daanaka ñaari kàddu yi ma yëkkati moom Mouhamad Sarr mais laa koy boole di nuyu Ndeye Awa Gaye bu baax a baax a baax a baax muy sama jigéen di sama xarit dara am du ma ump di jàmbaar lool nag moom jibam bi mu àndal ñoom ñëpp laa xam may dugg ñoom ñëpp ñu ngi tàllal loxo ndeysaan maa ngi leen di siyaare Pape Djibril olof day léeb ni buñ nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaye maa ngi lay yëgal ni bala may tàbbi ci biir baax googu mbooloo mi nit ñi nañu xam ni baax mi ngi tàmbalee ci dëkk ci ab koñ nga dëkkandoog say nawle ngeen bokk benn dëkkuwaay yoroo loo leen jox amu ko waaye nga may leen jàmm ba nit ñi may nga leen ko baax foofu lay tàmbale dëkkandoog ay nit
ñu xam ni yow mii ci koñ bi nga dëkk amoo loo leen jox yoroo ko baax ma ngay tàmbalee di nga noppal leen may leen jàmm ba nga xam ni kat diw mii mi ngi ci koñ bi waaye sunu luñ ci daax may na lu jàmm. buñ nee baax day jàll baax nag waykat bi naan raw na góoru fa sàkkaa ñii loolu ab junju la googu baax mooy gan baax mooy baax gii ñu lay seereel Pape Djibril ndax seere si dafa war ndax kuy dund ba dugg ci sa fanweeri at ak nangam xamanteeg nit ci luy bëgg a mat ñaari at jàpp ñetti at loo ko seereel rek yàllaa tax ndax am na ku la yoroon ci fanweeri at ak nangam muy sunu borom jàll jalaatu kon dama bëgg ñu xam ni kàddu yi di génne ci sama làmme yi man Serigne Fall man dereti Cheikh Fall laa du ma waxal kenn ngir bëgg lu la neex ndax man sama kër Cheikh Ibra Fall moo ma ko jox fa ma bokk ñëpp xam ko ràññew bis bii ma fi doon def di ko ànd ak mbooloo mi yëpp yaakaar naa ni tawat ji fi dugg moo ko fang waaye année yi bee passé moo doon fukkeelu année bi kon lu ñuy wax rek ñu nañ ca bàyyi xel moom mi Pape Djibril lu ne dugal naa ko ci ngir bëgg mu def ko ci xew-xewi àddina yi te muy jub ci lu baax waxtu wu ñu waxtaanee nag waaye waxtu woo ko peesee yër ko da ngay xam ne ak bëggam nekkul ci yenn yi bëggam gépp ci jaamu yàlla rek la ko teg néew na tey jii kilifa koy dem fekk këram ci yenn heures yi yenn waxtu yi mu tëjoo ak mbooloo nekk ca kaw ñu naan la ma ngay xadara wala ma ngay wasi waxtu woo demee fekk ko ci daaw jéeg sama taalibe bàyyi jox noonu fi oto buy jar daanaka luy bëgg a mat 10 millions addi mu jógee États-Unis ñëw fi yàgg fi lool mënuma koo dédouané taluma ko sax ndax xam nga ñun moom kër Cheikh Ibrahima ñun lu ñu am addiya duñ koy joxe ba bis ma ciy waxtaan ak moom mu ne ma ñëwal kër ga ma ñëw lañ ko waroon a dédouané daanaka mat na 2 millions yu teg bi ma yëkkatee 1 million jox ko war a indi rek ba ma ko ŋàbbee indi ko dañ ma lii def naa ko addiya bàyyi ko waaye ku ne xam ne xaalis bu teew ñu delloo la ko ba pare yëkkatiwaat ci poosam dolli ci jox ma wallahi lancim mi ngi nii bu doon mat du ma ko def de. bari na ci mbooloo mi ba pare yëkkatiwaat dolliwaat kon loolu yombul foofu la. moo tax si Moussa Ka day wax ni ab yaray tax ñu jële la ci suuf yóbbu la ci kaw waaye ñàkkub yaray tax ñu jële la ci kaw wàcce la ci suuf di la jaw alxuraan wax ni ci jëf jii muy jëf alxuraan da cee wax lu bari jaayante wax na fu ne julli leen wóor leen natt leen asaka def leen yooyu yëpp waaye ba mu ko waxee pare lu mu ca rek mën naa am ngeen dem àjjana mën naa am ngeen defe la wax lu mu cay digge mbaa mu koy joxe moom yàlla moo koy defal boppam waaye du loo xam ne da ngay cay duut baaraam ni lii la waaye ci biir alxuraan da ngay dégg muy wax naan inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna jënd naa ci jullit ñi seeni alal ak seen bakkan ak seen kàttan su ngeen ma ko joxee mu warul leen àjjana waaye ki mën a jël li ci poosam ak li ci loxoom léppam ak darajaam ak cëram di ko jébbal doomu aadama yi xanaa kooku la suñu borom di waxal tolloon na jamono boo xam ne sunu borom bi muy wax ci alxuraan yaa ayyuhan naas la daan wax ay yéen nit ñi di mamm di daw di ñëw mu xam ne nit ñaa ngi nii waaye li ma naan alxuraan am na ci loo xam ne bu doon ci état la dañ naan constitution la waxtu xoom bu ci tollee dañ koy far yàlla ci la ca des ci dégginu nit ñi am dégg-dégg laa wax yaa ayyuhan naas jëm daan wax dafa dem ba yàgg muy wax yaa ayyuhal lasina amano ay yéen ñi gëm hal adullukum nag la ca teg ndax du ma leen tegtal loo ñuy tegtal yow yàlla mu ni xalaat tijaaratin ci yaxantu boobu tunjiikum dina leen musal min xasaabin alimin ci mbugal yu tariya waaye tuuminuna billahi nag mooy ngeen gëm yàlla wa rasulihi ak yonentam wa tujaahidu fi sabilillahi ngeen di jihaat ci yoonu yàlla nan la ñuy jihaat ci yoonu yàlla mu ne bi amwaalikum wa anfusikum mooy li ma doon wax sànq joxe sa alal ak sa kàttan lu ñuy woote ci yoonu yàlla soo amee loo ci def ko ci soo ci amul yóbbu sa doole def ko ci saalikum xayrun lakum in kuntum taxlamun lii de bu ngeen ko defee
sunu borom nee na dinaa leen dimbali waaye dinaa leen goreel waaye dinaa leen tabbal ci àjjana yi gën a kawe. kat afaadana bi zalik ñu ngi koy ndokkeel bu baax si leçon bu am solo bi mu joxe xam ne lépp jëriñu nañu si ni ñu fi ñaanal ñii tamit yàlla dafa leen aljana mu ne nag ñun nag wëllëre rek moo ñu andi te alquran dana woon waaw fu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula dee leen matal wëllëre parce que ëllëg wëllëre woowu dama koy laaj kon suñu diggante góor gi Mouhamadou Bass moo ñu fi gën a tax a teew ne programme yu mel nii bàyyi nañu ko suñu gox yoo xam ne ay invitation d'honneur sax lañ fa am non seulement d'honneur waaye bu ñëwee ki doon wax sax mën na jël kàddu gi jox ñu kon buñ ko bàyyee am na lu ko war fa tabarakallahu waa ji bi nag li ñu fi wax yëpp iza qaala alxazami fa saddiquha fa inna alqawla ma qaala alxazami xazami lu mu xes bu wax mooy wax je ku fi ñëw rek da ngay saraawaat jéy na kon li ñu koy wax naan dafa baax la boykat ba waxoon rek bi abi ixtada adiyun fil karam wa man yushabi abahu fama zalam nee na kii nduy baayam tooñul baayam kon loolu junjë la fa tabarakallah ya imam kon jàng nañ si thème bi bu baax waaye man si mu ko doon tënk dama naan xadis bu yonent bi jàng laa koy tëj ne lan tadxulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahaabu ala adullakum ala sayni iza faaltumuhu tahaababtum fafsu salaama baynakum yonent bi ne doo leen dugg aljana mukk loolu da ngeen gëm ngëm yàlla gi du am suñu diggante mukk lu dul dañoo bëggante soppante yonent bi kaay mu wax leen lu simple loo xam ne ñu ñëpp ñu ko habitué woo rek ñu ñëpp àjjana la yëm ñu ne ko lan la mu ne fafsu salaama dee leen wasaare jàmm nuyoo ala man arafta wa man lam yaarif koo xam ak koo xamul yëpp boo rombee nuyu ko rawatina koo dëkkal mais imam ñun fi ñu ese nga xam nga mooy lan bu ñu xëyee duñu nuyu soxna yi dañuy xëy na soxna yi defaral ma ndekki ji damay dem gaawal te nuyu déedéet man bada assalaamu qabla al kalaami fala tujibu loolu tax jàmm ji bëri yu si nekk bëri yu si kër yi dañu war a nuyu soxna yi nuyu ñi ñu dëkkal mais mënoo romb sa waa kër di nuyu waa mbedd ma amul sens kon fa tabarakallah imam sama ñu la jox sa wàcc bu baax imam Cissé fa tabarakallah yéen yàlla dajal wàcc si jàmm li ñu bëggoon wax ëpp na loolu mais jotaay bi dañuy bañ téye parole yi fa tabarakallah si jërëjëf bismillah non bàyyi ko fii ñaanul yow yaay am la bëgg a wala ñu jox la il faut nga yëngal mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah fay leen ma sama nuyoo ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di feddali kóllëre gis nga mboolem ñi fi daje kenn ku ne li la fi indi rek moo fi indi sama morom ñëpp nag kenn ku ne li la fi indi rek moo fi indi sa morom ñu ngi kontaan di bég ci mbooloo mi di bég ci imam Babacar Niang mii nga xam ne alimul allaama la ñun xam nañ ko bu baax tey bu nekkul woon fii mi ngi ci beneen béréb bu mel nii ba fa nekkul ma nga toog ay ndongo wër ko muy jàngale alquran imam Cissé noonu yeneen aima yi it noonu anziloon naa sa manazilahum xaw ma nu ngeen koy déggee waaye ñu ngi koy wàcc jëmale ko ci yéen di nuyu gor su tedd si toog ñu di ko wax Jibril Baas duna wax ci moom dara doyloo nanu li jigéenam bi bokk ak moom ndey ak baay wax gis nga bii jamono bu yéeme la nu nekk léeg-léeg nga toog ci béréb cant ga jóg kenn ku ne wax jëmale ci kenn wax ya rafet waaye ñi dëkkandoo ñoom xam ni li wax ji rafet dëkkandoo gi rafetul réew mi bare na ay jëfkat waaye néew na ku jëf fi nga war a jëf moo tax gis nga nun ñëpp bu nu àndoon bokk daje rek ñaanal Jibril ki bokk ak moom ndey ak baay li mu wax dafa doy dugg na jéew yóbbaale ñëpp gis nga nit ki mu bokkal ndey ak baay bu ñëpp àndandoo nan ka yow yaa du tax mukk mu yëkkati kàddu te gis ngeen nit sa wayjur bu toogee ci béréb ak ko bokkal ndey ak baay kenn ku ne di wax ci yow mu noppi ni pat borom xel ya seen xel day ñagas ndax lu wax ca rafet ñooñu dañuy gis ne yaa ngi leen di këdd ci xel soxna si yéen yàlla fayal nu la bu ko Jibril deful woon doo ko wax te nit ki bala ngaa yekkale
na waa kër gi lekk ba suur Jibril nag pour ñëpp la li daloon Alaaji Abdoul Aziz moo ko dal ndawalu guddi la ci lëndëm ku ca daj rek da ngay jàpp ni yow rek la yal na yàlla fayal nu leen man gërëmuma tey Jibril doyloo naa li jigéenam bii wax ci moom yéen ñii gor yi nga xam ni yéen la àndal jëflanteeg yéen te gis nga bii jamono defal nit njëkk ak teraanga waxu Serigne Mansour laay wax mu toog ci mbooloo tudd teraanga nga gërëm kooku lu te ticc la ci bii jamono kenn yéen ay gor pire kenn yal na yàlla fayal nu leen fii bokk waroon naa bokk ci ñi fi jiitu ndax këram laa fanaan bii te moo ma woo min wi ne ma foo dekk ma jël si la ñëwal dañuy fanaan doy na ci cër Alaaji Ousmane Niang soxla ma fii nu toog nii Alaaji Ousmane Niang mu ma soxla ci lu mel nii waaye bu ma demee ni que ci Jibril laa demoon daf ma cay sant gërëm man nag sama yaay moo ma jàngal alquranul karim maag samay mag ak samay rak man sama yaay mooy sama sëriñ lu ma xam ci alquranul karim sama yaay moo ma ko jàngal sama yaay jooju nag laa xëy yeew fajar ci kër Jibril ñu wax ma ci moom ab wax tàggoowuma ca kër ga fa lillahi alhamdu ñu dem ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla def ca tawfiq yàlla def mu tane loolu ñu ngi ciy sant suñu borom waaye it di ci gërëm mbooloo mi ndax yéen da ngeen dugg jéew duggaaleel nu kon yéen la yàlla wuutulu ci yéen la yàlla fayal nu leen bu baree it lu rafet rek laa ci jublu woon waaye xam nga yonent bi dafa wax ni as-saakitu anil haqqi sheytaanun axras xam nga mooy lan ci toog ci mbooloo ku wax nga tànq ka bët déglu ko ba ñëpp wax ba àggal nga am ñàkk fulla ju toll ni noppi waxuloo gis nga boo génnee rek ni yow la di wax yonent bi nee na buñ la laajee kan mooy kooka man huwa hada rajul na nga wax ni kooku mooy seytaane bu lu ngir bañ a bokk ci seytaane yi lu yi ñoo ma tax jël kàddu ndax imam Babacar Niang mii man ak keneen bu toogee ci mbooloo bu waxee ba àggal rek waxaale na loolu la yàlla def kon ña ngeen yàlla fay leen kullu amin wa antum bi xayrin lu ngeen mën ren yéen ngeen mën diwoon lu ko ëpp lu ngeen mën ren yéen ngi mën diwoon lu ko ëpp te xale yi wax yëpp dégg naa gor sii nag kenn du moom géwal buur géwal mii kenn du moom ndax moom ak papa Jibril la woon ñu jaar fu ne nag bokkoon it liggéey ci wàllu contingent mu wàññeeku dénk ko Jibril waaye bu dellu si woon tey durus allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Babacar jërëjëf yal na yàlla fay. Aji yaa defar bâche bi jox ko sa frère ni na ko def ca kër ga nu ngi lay sant bâche bi rafet na lool bu déwénee yàlla na nga def bu dàq bi ci bas Sina Muhammad. Jibril dama doon jox imam mu ñaan waaye sa yaay moo ni ma il faut ma gërëm la bu sëriñ sépp toogee nag ñaanal la comme li nga wax te ndey gërëmul bàyyi gërëmul non doo dem fenn waaye nag sëriñ sépp taxaw di la bind di la xaatim ngir nga dee ndey ak bàyyi ni da ngay dund da ngay jëm ca kaw allah kulli àll da ngay dem sa yaay ji nag te Adja Soxna Seen nee na da ngaa nekk moom ci kër gi ndeyoo ko mu xam ni da nga ko ndeyoo doo lekk bàyyi ko doo naan bàyyi ko doo yeewu te li imaam wax defoo ko ñëw ni ko asalaamaaleykum boo demee liggéey yaa ngi seet la gën a neex looy wàccaale indil ko nee na moom jooyul doom parce que xam na ni ndeyoo nga ko moom it doomoo na la xamul ku ñàkk de waaye yow ñàkkoo ndax sa ndey ngi nii waaye moom ndey ju la bëgg la nee na mu ngi lay ñaanal yàlla ci soow ni yàlla yëkkate woon Seydina Muhammad ci biir yonent yi yàlla na lay yëkkatee noonu ci kanamu doomu aadama yi nee na loo am ren ba déwén yàlla na ko yàlla xeeb jox la lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad te nee na loo am yàlla na ko muurloo
bu ci dee topp na dafay sori waaye daal nee na dafay wax jazakumullahu wa na xayra jaza nee na mu lay bàyyeeg yàlla te bu lay bàyyeeg yàlla ba yàlla na ma laa fayal boppam dina la fayee ni mu toll moom yàlla te bu la fayee ni mu toll du tu jeexle mu yàlla yàlla defal janna di la janna comme ni ko suñu wax imam ñaanal kii nag ku jar a ragal la waaw parce que dafa merci beaucoup parce que dafa am fit bu nit juddoo mu toqantal ko daal di nodd ci nopp di yor daal di li xaar ci càmmoñ nu defee ni fa la yem mu ne ko hey yow dinaa la jullee boo xamante ni teewoo ko nga dee jot nag ñëpp daw reculer mu daal tax ni allahu akbar wasalaatu wasalaam ala rasul léegi nga ne yàlla nekk suñu sang Muhammad yàlla di ko waxal muy jaaji yàlla di jaaji yàlla di jaaji yàlla ba yàlla gis boppam ni géwél di jaaji géwél ñu ko wax li nga bëgg mun ko nga tàmbal ko àjjana mun ko nungul naa la ko moo tax nga ñëmee yàlla la yàlla fay alhamdulillah alhamdulillahi haqqa hamdihi alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ñu ngi sant yàlla bu baax ci jataay bu tedd bi muy jataayu ñaan jataayu xam-xam jataayu fàttalante ci sunu diine te nag loolu mooy sangu jotaay yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne laa yaqudu qawmun yadkuruna allaha illa xafarahum almalaikatu mu wax benn xadis laa yaqudu qawmun fi bayti min buyutillahi yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa dakarahum arrahma wa dakarahum allahu fi man indah wa xafathum arrahma yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne mbooloo duñu toog dër ci dër yàlla yi wala sax néeg ci néeg yàlla yi te yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suuf yëpp yàlla defal na ma ko muy jàkk fu waaye toog dox ba julli jot na julli te xam ne mi ngi ci jàkk ji kon fu ñu nekk rek nañ jàpp ne ñu ngi ci jàkk jooju nga xam ne adduna bi yëpp la te yàlla defal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mbooloo duñu toog di waxtaane téere bi yàlla bi lu dul malaaka yërmande yi ñu ngi fa teew waaye yàlla ëmb leen yërmandeem te duñ fa jóge lu dul yàlla dina leen jéggal seen i bàkkaar kon am na ñu defal jotu ci bërëb jataay bi rawatina ñu def ko ci biir weeru koor te weeru koor bi nga xam ne bu barke la ndax weer la woo xam ne loo ci def ci naafila dafay tolloog farata bu dul weeru koor boo ci defee naafila ñaar rakka yi nga julli ci weeru koor tey naafila day tolloog farata boo xam ne julli nga ko ci bu dul weeru koor kon xam nga ne yiw yi nga xam ne ñi teew fi am nañu ko loolu kenn mënu koo natt ku ci def farata dafay tolloog juróom-ñaar fukki farata ci bu dul weeru koor kon nag la ñuy def ci lu baax ci bu dul weeru koor lu tolloo mukk ak boo ko defee ci weeru koor kon ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñoo xale yi cité bi ci lu am solo lu ñuy def nii nga xam ne te ki leen jiite ñu xam ko te gëm nañ ne am na loo xam ne bu nekkee ci ñoom tey xale yi ba ñu xalaat lii mën a am ci moom la jóge moom Jibril Bass kon ñoom xale yi lu ñu ko sant rek mënuñ ko dab parce que daf leen dimbali waaye dafa dimbali waale yi tamit quartier bi yëpp ndax ku ne xam na ne quartier bu ne bu say ndaw yittewoo mbiru diine day tax yaay yi seen xel gën a dal rek ndax am na yoo xam ne seen xel du ci dem mukk ñu di ko def kon xale yi dañ leen di sant bu baax leen gërëm waaye di ko beral moom cant parce que bi mu ànd ak ñoom ba léegi yaakaar naa li mu njëkk a tàmbale ak ñoom ci maanaam yëngatu ci lu jëm ci quartier bi mooy dafa leen ne dama bëgg ñu tàmbalee ci nettoyer jàkke yi ak jumaa yi yaakaar naa suñu jumaa ji lañ ko njëkk a def dégg nga nettoyer ko ak li ko wër yëpp loo xam ne amaana xale yi seen loolu seen xel mu ci seen nekk kon moom mii bu ñu waxee ne day dimbali quartier bi day dimbali ndaw ñi
loolu lu dëggu la parce que lu mu wane la ak lu muy doxe la loo xam ne jikkoom la boo xam ne mi ngi koy wàll tey ji xale yi nga xam ne ñoom la àndal kon dëgg-dëgg moom ku jar a ñaanal la comme ni ko sëñ bi waxee léegi seede bi magam mi def doy na ñu seede ko ndax nit ki ci bokk ak moom moo ko gën a mën a seede waaye li mu jëflanteeg dëkkandoo yi mu rafet li mu war a jur rek mooy ñu ñaanal ko yàlla rek yàlla dolli ko tawfeex dolli ko kàttan ndax li mu man bu yokkoo rek nit ñi dañ ci gën a gis seen bopp ndaw ñi dañ ci gën a gis seen bopp yàlla ko yàlla kàttanal te li ñu wax ci li muy def ci ndaw ñi noonu li muy def ci jàkke yi imaam yi loolu moom man xam naa ci dara mën naa ko seede yaakaar naa tabaski daaw lam mu joxe mu jëm ci imaam yi moon na ko jox ndaw ñi ñu indi ko waaye moom moo taal otoom ñëw ba ci jumaa ji yëkkati enveloppe bu am solo jox ñu loolu mën nañ ko seede ngir dugg ci li sëñ bi wax léegi kon li muy jëf ci lu baax ay na mën nañu koo natt waaye alhamdulilah bi nga xam ne way juróom bi ko yar nee nañu moom dabul way juróom kon sant yàlla la ndax doom kat lu mu mën a mel lu mu mën a def lu baax la de waaye nañ ko sant yi tamit ka ko yar ndax ki ko yar moom moo def lépp kon man jàpp naa ne ñun ñëpp dañoo war a jànge ci moom su ne nit manam bariwul de waaye sa yéene sa kem sa yéene loolu yàlla li kattanale ba ngay man lu bari te doo yëg sax na def nga ndax moom ku oyof la ku wàcce boppam la la muy def sax yëgulu ko boppam te donte nit ñaa ngi yëg bu baax lam leen di defal ñi fi wax ñëpp xol la ñu waxee waaye moom yëgalu ko sax yaramam parce que dafa jàpp rek ne lu mu mën a def la rek da koy def te yàlla tax te kuy def te tàmbale ci sa biiri mbokk ñu di la ñaanal da nga koy gën a man rek di nga dem ba mën a defal say njaboot dem ba mën a defal say dëkkandoo dem ba ñi ku la wër rek mën a gis sa yëg sa njëriñ ci moom te loolu mi ngi tàmbalee ci say ñi la gën a jege moo tax ku am lu baax di ko def tàmbaleel ci ñi la gën a jege ndax olof sax léebu na ko nee na bay si sa weewu tànk kon tàmbaleel fi nga war a jege naka noonu boo koy def di nga dem ba mën a dimbali Sénégal yëpp te doo ko yëg ndax doo yëg ne yow la doo yëg ne yow la ndax yaa ngi gis ki la yar comme ni ñu ko waxee yaa ngi gis ki la tette ba nga mën lii na dabaguloo ko xam nga boo yëg ne ki la yar dabagoo ko da nga jàpp ne dafa koo dara kon te sa jëf mën naa yaatu lool kon nag macha allah ñu ni tamit ñu dugal suñuy seede ci moom macha allah tey tamit mu doon ko xam ne ko yéeme la moom daal dañ koy ñaanal daal waaw ndax moom laa gis way juróom génn àdduna mu wooñu ñun bis bu nekk ñu jàng kaamil ba semaine bi mat waaye bi semaine bi matee bis bi mu gaañoo bis bi bu saa bu dellu si ñu ñëw mu ne nañ ñëwaat jàng kaamil loolu xanaa def nañ ko ay weer ba ñun sax ñoo ko nag dëgg nag waaw waaye moom dafa noonu nañ ko continuer rek te jàpp naan sax wéyal na ko ndax mu ngi ma naan am na koo xam ne sax kii naa ko woo naka jàngal ma kaamil bi wa loolu ñi ma àndal ñëpp ñuy jàng nee na ñun mësuñu gis loolu kon nag dañ koy ñaanal yàlla ndax gëm nañ ne loolu dafay yëgg rek li ko way juróom defal mu xam ne mënu ko fay mu xam ne lu mu ko defal itam fayu ko moo tax mu def loolu te loolu lépp mbaax la kon nag man dama jàpp ne moom royukaay la ci ñun ñëpp sax ñu daan imaam yeeg macha allah waaye nag ñun ñëpp moom mii royukaay la ci dañu war royu ndax mbaax moom ku la ci koo gis ne moo la ci man rek jàppal na sa royukaay la. xale bi dafa doy waar. dëgg la ku joxe ay tonne ceeb. dëgg la ñu bàyyi leen ba ma ayee ji Dakar. ngeen doog ko joxe dëgg kon kooku bëggul sax ñu xam ne bëggul ñu gisul ci boppam. kon nag yàlla na ko yàlla kattanal. amiin yàlla ko yàlla yokk. amiin waaw dëgg jotaay bi ñuy sant bu baax oustaz ndax macha allah kàddu gi waxtaan wi am na solo te jotale na tamit ndax sant dégg nga Abdoulaye ñu ngi ñaan ci yàlla na yàlla kattanal la yow dolli sa xam-xam dégg nga macha allah imam Cissé mii tamit moom moo yore doomam yi den jàngal alquran ci këram yu damay ñëw fekk ko fa
waaye moom tamit borom xam-xam la buñ ko joxoon mu def ko comme ni ko oustaz defee macha allah ndax moom tamit borom xam-xam la xam nañ ko. kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel nag jigéen ñi cité bi dégg nga bàjjenu gox mi ngi nii dégg nga buñ ko tuddee tudd nañ ñi ci des ñëpp dégg nga di ñaan yàlla lii yàlla bu mu nekk suñu mujj jotaay yàlla ñu ko def at yu bëree bëree bëri te at bu ñëw rek gën a taaru gën a am njëriñ dégg nga ci ñi ko teewee ak ñi nga xam ne amoon nañu yéen teew ci kon lii ci tënk rek moo lañ bëggoon a wax ñu def ñaan yàlla nangul ñu suñu koor yàlla bu mu nekk suñu mujj weeru koor lépp li nga xam ne yàlla digg na ko ci koor yàlla nu ko yàlla may ci barke jataay bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jàng fatiha ayatul kursi salaatul fatiha